أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV bu fekkente ne c'est la première fois nga tombé ak suñu vidéo ñu ngi leen ñaan nga dooleel seen bi mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo ak say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal ci biir seen bi incha allahu rabbi nga mun see jot. canal bi lañ fi faral di fi joxe ay leçon di jëm ci ay matières ci lugatul arabia bu ngeen xoolee suñu leçon yi passé ñu ngi nekkoon ci matière lugatul arabia mooy langue arabe moom lañ doon jàngale léegi jeexal nañ ko jël nañ beneen matière di al fiqh mooy xam sa diine bu fekkente ne loolu yitteel na la incha allah rabbi bu ñu paree ci matière bi dinañ jël yeneen matière lu ci mel ni ilmul miras ilmul mantiq mustalah al hadis ilmul lugha incha allahu rabbi par benn matière dañuy jël bii bu jeexee incha allahu rabbi ñu jël beneen kon bu fekkente ne yow doolu yitteel na la ñu ngi leen ñaan kon nga abonné wu nga activer cloche notification bi tey nekk ñu ngi leen indil maa yamna'u minhu al hadasu al asghar mooy bu fekkente ne nit ki amul jàpp lan lañ ko tere lan lañ ko aaye ci wàllu diine tey ci loolu la ñuy waxtaane incha allahu rabbi moo tax mu ne qaala al axdari rahimahullahu mooy boroom téere bi nee na al axdari mooy abdurahmaan al axdari nee na faslun nag moom day tekkalante diggante wax ak wax boo déggee mu naan la faslun rek xamal ne jóge bàyyi na ci wax bu mu doon wax mu ngi dugg ci beneen wax kon day séparer ñaari wax yi kon mu ngi ñëw ci bunt boo xamante ne dalay jàngal koo xamante ne àndut ak jàpp lan lañ ko aaye moo tax mu ne laa yahillu li gayri l mutawaddi salaatun mu ne laa yahillu daganul li gayri mutawaddi in koo xamante ne jàppul koo xamante ne àndut ak jàpp daganul ci moom salaatun julli koo xamante ne àndut ak jàpp àndut ak laabu jàpp àndut ak laabu mooy tiimul jàppul kooku daganul ci moom mooy julli salaatun kaanat fardan kaanat aw naflan julli bi nag mun naa nekk farata wala mu nekk naafila yooyu yépp daganul ci moom ginnaaw àndut ak jàpp soit julli bi nekk farata wala naafila loolu daganul ci moom ginnaaw rek àndut ak jàpp loolu daganul ci moom moo tax mu ne wala yahillu sujudu tilaawati wala sujudul sahwi ba day tamit ku fekkente ne àndut ak jàpp tamit daganul ci moom muy sujud tilaawa mooy mu sujudal alxuraan mooy jàng fi alxuraan mu ñëw ci place fu ñuy war a sujjoodee te àndut ak jàpp foofu du ko sujjootal wala sujudu sahwi nekkul tamit sujudu sahwi mooy qabla wala ba'da salaam wala qabla salaam loolu tamit bu fekkente ne àndut ak jàpp loolu tamit du ko sujjoodal moo tax mu ne laa yahillu li gayril mutawaddi salaatun laa yahillu mooy daganul li gayril mutawaddi koo xamante ne àndut ak jàpp daganul ci moom as-salaatun mooy julli ku àndut ak jàpp kooku du julli wala tawaafun wala massu nusxati al-qur'aani al-aziim mu ne tamit daganul ci moom wala tawaafun mooy wër kaaba ji tamit loolu tamit daganul ci moom waaw loolu tamit daganul ci moom suwar mu nekk farata wala naafila loolu tamit daganul ci moom ndaxte nee nañ at tawaafu ka salaat tawaaf
comme julli la tawaaf mu ngi mel ni julli kon ginnaaw daganul ci moom julli te àndut ak jàpp kon tamit loolu tamit day tax ñu tere ko mooy tawaaf du dagan ci moom mu tawaaf mu war kaaba gi te àndut ak jàpp wala yamassu nusxatul quraanil azim daganul ci moom tamit moom koo xamante ne amul jàpp daganul ci moom mu laal alquraanul kaamil mooy kaamil bi téere kaamil bi loolu tamit daganul ci moom mu koy laal ginnaaw àndut ak jàpp moo tax mu ne wala yamassun daganul ci moom laal al nusxatul quraanil azim mooy kaamil alquraan bi kaamil alquraan bi soo àndut ak jàpp waroo ka laal beneen bi mu ne wala jildiha laa bi yadihi wala bi uudin wa naxwihi mu ne wala jildiha daganul mu laal mooy der bi mooy der bu ñuy laxasee kaamil bi mag ñu njëkk yi bu njëkk ba noonu lañ doon def der dañ ko doon laxasee bu fekkente ne yow kaamil bi tamit der lañ ko laxasee loolu tamit daganul ci moom mu laal ko ginnaaw àndut ak jàpp laa bi yadihi du ko laalee ak loxam wala bi uudin du ko laalee ak i bant wa naxwihi ak li nuroog bant lu mel ni xatax wala lu mel ni ab sagar loolu daganul ci moom mu laal ko ginnaaw àndut ak jàpp moo tax mu ne laa yahilu daganul li gayril mutawaddi koo xamante ne àndut ak jàpp salaatun julli wala tawaafun du wër kaaba gi loolu tamit daganul ci moom wala yamassu nusxatul quraanil azimi laal alquraanul karim tamit kaamil alquraan bi loolu tamit daganul ci moom kaamil bi nag lañu wax nga xam ne dara manqué wu ci amul benn fooy bu ci manqué dara amul benn xaraf bu ci manqué loolu lañuy wax kaamil bu mot kon daganul ci moom mu laal kaamil alquraan bu mot kaamil bi nga xam ne dara manqué wu ci te àndut ak jàpp loolu daganul ci moom du ko laalee wala jildiha du laal mooy der ba mooy der buñ koy lëmasee mooy mag ñu njëkk yi noonu lañ doon def daganul mu laal ko laa bi yadihi du ko laalee loxom wala bi uudin du ko laalee tamit mooy bant wa naxwihi ak lu nuroog bant lu mel ni xatax wala sagar ak lu nuroog loolu daganul mu koy laalee alquraanul karim mooy kaamil bi lu dul nag illa juz'an minha almutaallima fiihi illa juz'an lu dul mu nekk xaaju alquraan bi minha si kaamil bi illa juz'an lu dul mu nekk xaaj minha si kaamil bi noonante lil mutaallimi ko xamante day jàng fii si kaamil bi bu fekkente ne nag xaaj la motul kaamil loolu dagan na kenn laal ko mooy koo xamante ne kuy jàng la ku mel ni ab taalibe day jàng wala koo xamante ne day jàngale konku dagan na mu laal juz'u si alquraanu kali mooy kaamil bi dagan na mu laal juz'u bi bu fekkee da siy jàng kon kii moo kaamil bi bu motee boobu daganul nga laal ko boo àndut ak jàpp mais nag bu fekkente ne motul kaamil nag juz'u la foofu dagan na koo xamante ne day jàng alquran mu laal juz'u bi waaw ko xam ne da koy jël di si jàng kooku dagan na mu laal ko loolu moo tax mu ne illa juz'a lu dul juz'u xaaj si kaamil bi minha si kaamil bi al mutaallimin koo xamante ne da siy jàng fekkente ne nag kii day jàng dagan na mu laal mooy xaaju kaamil bi mooy juz'u dagan na mu laal ko te di si jàng loolu moom dagan na mais kaamil bu mot bi moom fekkente ne kaamil bi moom dafa mot loolu moom daganul mu laal ko lu dul mu ànd ak jàpp mais bu fekkente ne nag ab juz'u la foofu dagan na mu laal ko fekkente ne am àndut ak jàpp mais nag day fekk nag koo xamante ne ku siy jàng la waaw kuy jàng dagan na mu laal juz'u bi mu jàng si loolu moo tax mu ne la waaw léegi nag mooy indi
jawaazul massil mustafil taalim mooy ndax dagan na laal alluwa alquran. sànq kaamil bi lañ doon wax, ñu ne kaamil bi daganul ku àndut ak jàpp laal ko lu dul mu nekk juz'un mooy xaaj bi nag ku koy laal mooy koo xamante ne ku siy jàng, kii ab taalibe da siy jàng, foofu dagan na mu laal ko. waaw mais kaamil bi moom daganul mu laal ko lu dul mu ànd ak jàpp. moo tax mu ne fii wala massu lawhil qur'aanil azimi ala ghayril wudu'i, mu ne fii tamit daganul si moom wala massu du laal lawhin àllu alqur'aan al azimi bu mag bi ala ghayril wudu'i te àndut ak jàpp. daganul si moom tamit mu laal àllu alqur'aan te àndut ak jàpp, loolu tamit daganul si moom. comme nuñ ko teree du laal kaamil alquran bi te àndut ak jàpp, noonu lañ koy teree alluwa alquran bi tamit su àndut ak jàpp. kon alluwa alquran bi daganul mu laal ko lu dul mu ànd ak jàpp. loolu moo tax mu ne wala masun daganul si moom laal lawhin mooy alluwa alquran al azim bu mag bi ala ghayril wudu'i te àndut ak jàpp. koo xamante ne àndut ak jàpp tamit daganul si moom, amul jàpp, daganul si moom mu laal alluwa alquran lu dul nag illa li mutaallimin fiihi aw muallimin yusahihu. lu dul ñaar ñi nag mooy koo xamante ne illa mutaallimin fiihi, lu dul koo xamante ne da ciy jàng, lu mel ni ab taalibe koo xamante ne alluwam la yore si lay jàng, kooku dagan na mu laal alluwa alquran te àndut ak jàpp. aw muallimin yusahihu, wala koo xamante ne moo koy jàngal, di ko corriger, mooy maître am di jàngal xale bi, kooku tamit dagan na mu laal alluwa alquran bi te àndut ak jàpp. kon ñaar ñi, ku dul ñaar ñi daganul nga laal alluwa alquran te ànd ak jàpp. koo xamante ne da siy jàng mooy taalibe bi, wala koo xamante ne mooy ku koy jàngal mooy maître bi, di ko corriger, di ko jàngal, ñaar ñii de dagan nañ ñu laal alluwa alquran te bañ a ànd ak jàpp. kon luñ si mën a jàppee mooy, luñ si mën a segg mooy si wax ju njëkk ja mooy kaamil alquran bi moom daganul kenn laal ko te ànd ak jàpp, daganul nga laal ko. waaw kaamil bi moom boo xamante ne dafa mot, daganul kenn laal ko te àndoog jàpp, boo koy laal moom foo nga jàpp. waaw bu fekkente ne juz'u la nag mooy xaaj bi, mooy motul alquran, mooy motul kaamil bi, juz'u, loolu dagan na ku siy jàng, dagan na nga laal ko te bañ a ànd ak jàpp. beneen bi mooy alluwa alquran tamit daganul kenn laal ko te ànd ak jàpp lu dul ñaar ñi, mooy ku siy jàng wala ku koy jàngal, ñaar ñooñu ñoo dagan ñu laal alluwa alquran bi. loolu moo tax mu ne wa lamsu lawhil qur'ani wala massun daganul si moom laal lawhil qur'ani mooy alluwa alquran al azim bu mag bi ala ghayril wudu'i te àndut ak jàpp. soo àndut ak jàpp daganul si yow nga laal alluwa alquran te àndoog jàpp, lu dul ñaar ñi illa li mutaallimin fiihi aw muallimin yusahihu, lu dul koo xamante ne da siy jàng, day jàng si alluwa alquran, da siy bind di si jàng, kooku dagan na mu laal alluwa alquran te bañ a ànd ak jàpp. aw muallimin yusahihu, wala ku koy jàngal mooy maître am, kooku tamit dagan na mu laal alluwa alquran bi te àndut ak jàpp. waaw loolu moo tax mu ne léegi nag fii mu ne lan mooy atteek xukmul masyu sabiyu lil quraanil karim, lan mooy atteb xale bu laal al quraanul karim, lan mooy attem. léegi atte boobu la lay indil, moo tax mu ne wassabiyu fi massil quraani kal kabiri wal ismu ala munaawilihi lahu. mu ne wassabiyu xale bi fi massil quraani si laal al quraan
kal kabiri moom ak mag bi ñooyam. lu ñuy tere ku mag ki loolu la ñuy tere xale bi tamit. tere nañ ku mag mu laal kaamil alquran bi te àndut ak jàpp, loolu dañ ko kaa tere. xale bu ndaw bi tamit loolu dañ ko kaa tere. xale bu ndaw tamit bu àndut ak jàpp tere nañ ko mu laal kaamilu alquran bi. moo tax mu ne wasabiyun xale fii massil qur'aani si laal kaamilu alquran bi kal kabiri moom ak mag bi ñoo si yam. waaye nag wal ismu bakkaat bi ala munaawilihi lahu ku ko yónni kooku mooy fàggu bakkaat bi. boo fi yónnee xale nga ne ko demal indil ma kaamilu alquran bi, xale bi dem jël laal kaamilu alquran bi ñëw indil la ko, foofu de bakkaat bi xale bi du am bakkaat de, mais bakkaat bi yow mi ma ko yónni, yow mi mag bi te yónni ko, yow yaay am bakkaat bi wante du xale bi. waaw moo tax mu ne wal ismu bakkaat bi ala munaawilin lahu mooy ku yónni xale bi kooku mooy am bakkaat. waaw boo fi yónnee xale nga ne ko na lay dem indil kaamil alquran, xale bi dem laal ko, foofu yow yaay am bakkaat. waaw moo tax mu ne wasabiyun xale fii massil qur'aani si laal alquran kal kabir moom ak mag ñoom ñoo bokk atte. waaye nag wal ismu bakkaat bi nag ala munaawilin lahu bakkaat bi ku yónni xale bi kooku moo koy yenu, looloy atteem. waaw loolu moo tax mu wal maana anna sabiyun lazi aqila معنوي قربة في حكم المس القرآن كالكبير على مشهور فلا يهل له مس لغير التعليم. moo tax mu ne فلا يهل له daganul xale bi tamit laal alquran bi لغير التعليم lu dul loo xamante ne da siy jàng. bu fekkee day jàng nag mu fekkee da siy jàng loolu dagan na mu laal ko. waaw kama marra bina comme nuñ ko waxee fële si lu weesu. waaw foofu fekkente lu mel ni juzu la dagan na mu laal ko. waaw juzu la fekk da siy jàng loolu dagan na mu laal ko. waaw wala lu mel ni alluwa alquran foofu tamit xale bi dagan na mu laal ko te ànd ak jàpp fekkee da siy jàng. waaw fekkee da siy jàng, fekkee juzu la da siy jàng dagan na mu laal alquran bi. wala bu fekkente ne tamit alluwa alquran la, alluwa bi dañ siy bind alquran, foofu tamit dagan na mu laal ko fekkee da siy jàng te bañ ànd ak jàpp, loolu tamit dagan na. loolu moo tax wa qaabiluhu yajuuzu lissabiyu an yumassu mushafun ala ghayri wuduin wa qad uliba anna sabiyun la isma alayhi. waaw moo tax it walakin isma ala man yunaawilihi ala almashhur wa muqaabiluhu annahu la ismun ala almunaawilihi wa tabanna hadhihi almas'ala ala mas'alati al-usuliyya hal sabiyun mukallafun bi ghayri wajib wa muharramun فالمشهور أن المالكية التكليف كما عقد علوي في المراقي بقوله قد كلف السبي على الذي أؤتمي بغير ما وجب والمحرم. am na solo lool. kon loolu mooy atteem xale. kon xam naa tey fii la ñu yemalee leçon bi wala ñu continuer ñu rey buntu bi benn yoon. léegi fii mu ne hukmu man salla muhadisan mutaammidan. léegi lan mooy atteem koo xamante ne dafa julli te àndut ak jàpp te mu tey ko. yow am àndoog jàpp waxtu bi jot nga ñëw julli te leer na la yow jàppoo nga tey ko julli, lan mooy sa àtte. loolu moo tax mu ne wa man salla bi gayri wuduin aamidan fa huwa kafirun wal iyaazu billah. mu ne wa man salla képp ku julli bi gayri wuduin te àndoog jàpp aamidan te nga tey ko, yow yaa ko tey nga julli te àndoog jàpp, fa huwa kaafirun moom de yéefér la. soo fi jullee kii waxtu bi daa jot mu julli te leer na ko ne àndut ak jàpp mu julli tey ko, kooku yéefér la. parce que jàpp bi loolu waajib la. waaw loolu farata la. julli munta wër te jàppoo. balaa sa julli di wër foog nga jàpp. kon boo fi jullee te àndoog jàpp te nga tey ko, foofu
atteb yéefar nga lañ lay atte moo tax mu ne wa man salla képp ku julli bi xayri wudu in te àndoog jàpp amidante nga tey ko fa huwa kaafirun moom yéefar la moo tax mu ne wal iyaazu billah muslu yàlla nañ si wal iyaazu muslu billahi si yàlla waaw moo tax foo dégg kalimatu kaafir rek wal iyaazu billahi nañ si muslu yàlla si baax a baax waaw moo tax mu ne li inkaarihi amran maaluman min ad-diini parce que dafa weddi dara si diine ji waaw dafa weddi dara si diine ji te ku weddi dara si diine ji nag ñu mbugal la loolay wax ji loolu moo tax mu ne wa man salla képp ku julli bi xayri wudu'in te àndoog jàpp amidan te nga tey ko fa huwa kaafirun moom yéefér la wal iyaazu billahi nañ si musli yàlla li inkaarihi parce que moom dafa weddi amran jëf joo xamante ne maaluman lu ñu xam lam fi min diini si diine bi darurati waaw kon xam naa tey fii lañu yemalee suñu leçon bi insha allahu rabbi waaw moo tax firami qaala naazimu am na fi wax na fi lu am solo wa kullu man laa bi wudu'in salla fa fasiqun la kaafirun fi l a'la wa kullu man bila wudu'in salla fa fasiqun la kaafirun fi l a'la waaw am na solo lool kon xam naa tey fii lañu yemale leçon bi insha allahu rabbi bu ñëwaatee insha allahu rabbi ñu jël si buntu mooy baabun xusli wa ahkaamihi mooy sangum janaaba aki attem insha allahu rabbi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu